رمضان ها هو باليمن والبركة يا غافر الذلات. تبارك الله. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سبودة الأكوان وكعبة الأرواح والأبدان سيدنا محمد منبع للعلوم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. mbokk ñu di ñëw di leen ziar di leen baal te àq te di leen baal di leen ñaanal jàmm te du ko sàkku ci yéen di aman mbégte kontaante di àndaat ak yéen beneen yoon suñu sahur ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayanatin minal huda wal furqaan. kon daal ci weeru koor lañ nekk ba tey te nag sujet lu mu doon jàppal de daal tey mu ngi doon danañ fi waxtaane ci ki nga xam ne moom dafay nelaw, ki nga xam ne moom jàngul alquran yu daw zikarut jàngul xasida yi day nelaw luy atteem. danañ fi wax ki nga xam ne moom dafay daggasante, danañ ko si expliquer. ki nga xam ne moom dafay nekk di daggasante di coow te fekk bëgguñ ko woon ci bëccëgu weeru koor danañ ko expliquer. ak ki nga xam ne moom dafay wax joo xam ne amul benn importance, amul benn njëriñ te fekk mu ci koor, danañ ko si expliquer. waaye dinañ fi expliquer bu sa xajee ba tey ki nga xam ne moom fa tabarakallahu dafa dem gane ji kii liggéey. nga fekk kii di liggéey nga ne maçon bi di liggéey nekk fa di gaz ciment bi di gaz ciment am daal bu boobaa moom mi si liggéey boo xaatande ko lan mooy seen atta ñoom ñaar. ki ci liggéey ak ki nga xam ne moom da koo gane si rek di daal di dégg du daal di waxtaan ak moom, da koo gane si di waxtaan ak moom te ñoom ñaar ñëpp dañoo woor. kii dafa woor seet si kii nga xam ne moom dafay liggéey nekk fa di waxtaan te fekk te kii day liggéey kii liggéey ci ciment bi moom ak yeneen yu mel ni noonu yu mel ni moom bu boobaa luy atteem ci laa ñëw bu neexee yàlla danaa la ko tënkal. kon daal yonent sallallahu alayhi wasallam di wax ki nga xam ne ba tey moom moo nekk ci koor gi jàngul alqur'ani karim gën a yokk ci yaabaam dafa ko zikarut defut ko moom de jàngut li nga xam ne moo di téere ya nga xam ne fa lañ koy adressé ne daal moom de sëriñ diw mooy sëriñam defu ko. waaye tamit jàngul li nga xam ne mooy ay téere yoo xam ne dana si mun a yokkoo waaye dana ci mun a jàngee lu bëree bëri defu ko. waaye moom dafa obligé rek daal tëdd rek di nelaw. loolu la fas yéene jeexalee koram bi wala bisam yi moom la ko fas yéene jeexalee moom daal tëdd nelaw daal moo ko gën a amal importance. bu boobaa daal mooy gën sax, kooku mooy gën foofu ki nga xam ne moom dafay dem di wax joo xam ne jaaduwut, wax joo xam ne rafetul, wax joo xam ne jekkut, bañoon ko wax moo gën kooku ko gën. ndax moom mi nga xam ne moom dafa tëdd di nelawam yooyu muy nelaw rek dañ ko ci bindal li nga xam ne moo di jaamu yàlla. ki woor ba pare di nelaw dañ koy bindal ne mu ngi jaamu yàlla yi. malaaka dañ koy bindal ne kii diw sàngam de mu ngi jaamu yàlla te fekk te yow mu ngi sa biir nelaw ya daal diis na am diisu daal mu ngay nelaw. bu boobaa daal dañ koy bindal ne kii de mu ngi jaamu yàlla ndax mu ngi nelaw. loolu la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax moo ko jàngale neen daal kii nelaw moom dañ koy bindal tiyaaba mu ngi jaamu yàlla. loolee lañ koy bindal kon affaire kon neex na kon daal loolu dañ koy bindal mu ngi jaamu yàlla lañ koy daal di bindal. boo tax yonent sallallahu alayhi wasallam di wax ba tey waaye mu ne wasumtatu tasbihu. waaye nga waroon a nekk di wax joo xam ne jaaduwut rafetul nga préféré daal di noppi ko yoon sallallahu alayhi wasallam ne loolu rek sàbbal la. noppi bi ngay noppi rek ay sàbbal la. waroo nga nekk di wax joo xam ne jaaduwut, wax joo xam ne rafetul,
wax joo xam ne ku ko dëgg xam ne lii jekkut nga daal di préféré noppi daal préféré ne patt maye pataaral bi patt bu dëgër bi bu boobaa moom nga maye mel ni ku mere doomu aadama te merewoo leen waaye daal yaa ngi ne patt nekk say njàmbur ndax bañ a wax joo xam ne amul benn importance waaye amul benn solo waaye amul benn continuité yoo xam ne dina ko am nga préfère daal ne patt toog sa ruqu bu boobaa daal dañ lay bindal nga xam ne moom dafa def loolu noppi boobu mu noppi ndax mënoon na ko fekk si yeneen mu nekk di détail ak débat yoo xam ne amul benn importance waaye dafa préféré daal jënd pataaral bi la jënd noppi daal bu boobaa kooku la mooy àtteem dañ koy bindal ne kooku daal mu ngi sàbbal yàlla yonent yàlla moom sallallahu alayhi wasallam moo ko wax nee na dañ koy bindal mu ngi sàbbal yàlla moo tax mu ne wasamtuhu tasbihun ak noppam daal dañ koy bindal ne mu ngi sàbbal yàlla ci ki nga xam ne moom dafa woor bu pare boole ko patt bi léeg-léeg gaa yi da nga ragal koor fekk di ragal koor patt bi la may noonu la fay demee ndax moo ëpp importance loo gis nga nekk di wax joo xam ne sa yoon nekku ci détail boo xam ne dañ ci dugg bu boobaa danga ci am bàkkaar rek te dara jaru ko waaye tamit jëfam tamit dañ koy bindal jaam wa amaluhu mudaafatun bu boobaa daal jëfam daal dañ koy ful boo mayee patt bi bu pare di ko jëf bu boobaa daal kuy jëf joo xam ne daal dafa rafet dañ koy ful ay jëfam bu boobaa dañ koy ful boole ko patt bi bu boobaa daal patt boobu maye bu pare dañuy ful ay jëfam moom waa jooju dañuy multiplier ay jëfam di ko gën a bari la ay bonus kon daal moo gën détaillé dugg ci loo xam ne daal lu yàlla xam doy na fuuf moo ko gën moo tax yéen sallallahu alayhi wasallam doon wax daal wa du'aahu mustajabatun kooku dee ay ñaanam tamit lu ñuy nangu la waaye tamit ay ñaanam tamit lu ñuy valider la moo tax ma du'aahu mustajabatun kon dee noppi baax na rawatina ki woor ak baax ci moom noppi rek baax na ci nit noppi noonu baax na ci nit ndax daal man samata najaa li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxoon ku noppi mucc kon daal ku noppiwut musiba dugg ci mucc tuuxi du nag musiba moo tax man samata najaa ku noppi mucc kon daal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy wax ne daal kooku daal wa du'aahu mustajabatun kooku dee ay ñaanam daal lu ñuy nangu lay doon kon dee ma lay wax ne daal aajo yi lu mu bëri soxla yi lu mu bëri boole leen ko ay ñaan ndax daal weer wu tedd nga nekk waaye weer wu màgg tamit ci nga nekk nii waaye kooku dee bu boobaa daal wa zanbuhu maghfiratun bu boobaa daal ay bàkkaaram sax dañ ko koy jéggal ñoo xam dafa nekk ci koor bu boobaa ay bàkkaaram dañ ko koy jéggal ay jëfam ju bon dañ ko koy jéggal yi nga xam ne moom dafa mujj yi nga xam ne tamit dafa njëkk moo tax mu ne wa zanbuhu maghfiratun moo tax xadis la boo xam dama la ko doon tënk rek dama lay wax xadis bi nu mu tëddee moo tax mu ne qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam nawmu saa'imi ibadatun nelaw ak ki nga xam ne dafa woor jaamu yàlla la waaye wa samtuhu tasbihun nelaw ak ki nga xam ne dafa noppi daal sàbbal la waaye wa amluhu mudaafatun waaye wa jëfam daal dañ koy ful moom moomu waaye wa du'aahu mustajabatun bu boobaa daal ay ñaanam dañ koy daal di nangu waaye wa zanbuhu maghfiratun bu boobaa daal fa tabarakallahu bàkkaaram dañ ko koy jëgal bàkkaaram dañ ko koy baal waaye bàkkaaram tamit dañ ko koy jëgal moo tax yéen salaasam doon wax loolu ci hadis boo xam ne fa tabarakallahu bu am solo la waaye daal hadis bu barkel la kon daal mu ngi noonu boo xam ne Abi Hurayrata indi na ko ak Ibnu Maaja fa tabaraka ñu wax ak téere bee di
Tabarani tamit indi na ko kon daal moo di signification yu ma la indi si hadis boobu ma waxaat ko mu yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nawmu saa'imi ibadatun wa samtuhu tasbihun wa hamaluhu mudaafun waaye wa du'aahu mustajabun waaye tam wa zanbuhu maghfiratun kon daal mbokk mu ngi noonu korongook ak lamu lambo waaye tamit korongook ak lim nga xam ne moom am na ko ba tey nga xam ne moom dafa nekk di woor ba pare daal di wax joo xam ne jaaduwut sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ne an abi hurayrata radiyallahu taala anhu qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam iza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yasghab fa in sabahu ahadun aw qataluhu falyaqul inni sa'imun signification bi moo di daal bu fekkee ne de dafa am képp koo xam ne dafa ñëw si yow neen yoon salaasam ne bu fekkee da nga woor buy nekk di détaillé waaye tamit di nekk di xuloo bul nekk di débat boo xam ne amal na benn sens bu boobaa daal dara du ko jar waaye tamit bul nekk tamit di wax joo xam ne rafetul jekkut moo tax mu ne falaa yarfus bu mu mbiicoo waaye wala yasghab bu boobaa daal bu muy détaillé ndax tamit dugg si détail daal mun na laa dugal ci musiba yaa ma ko duma ko waxuma ko nga commencé kii daanaka fam lay jëmee baaxut bu leen ko def te fekk yéen a ngi si yéen a ngi ci koor loolu daal baaxut ci koor bu boobaa daal baaxut mu ne fa in sabahu ahadun aw qataluhu falyaqul inni sa'imun bu fekkee dafa am kenn koo xam ne dafa ñëw di la xas bu fekkee dafa am kenn koo xam ne dafa ñëw di la ŋàññ bu fekkee dafa am kenn koo xam ne dafa ñëw di wax joo xam ne rafetut moo xam tiim na la tiimul la di wax joo xam ne yow xam nga ne jekkut te boo ko tontoo tojante bopp am waaye boo ko tontoo tamit tabarakallah fi ngeen jëm du baax wax dëgg fa yàlla mënoon nga ko jaay sa fulla ak sa fayda ak sa doole waaye doo ko def yonent sallallahu alayhi wasallam ne buy détail bul débat garde sa dignité garde sa personnalité ba mu mot sëkk garde sa dignité personnalité bul détail bul débat kon daal moo tax mu ne fa in sabahu ahadun aw qataluhu falyaqul inni sa'imun bu fekkee daa am ku ñëw tiim la di la ŋàññi di wax ju jekkut rafetut ñoo di la xas ba ko rek yéen salaatu ne nga bay ko ku la ŋàññi tamit di la wax ju jekkut bay ko bu ko topp ndax koy topp rek fa ngeen jëm baaxut kon daal bu boobaa di gaay di wax mbaam bu la weqee nga weq ko bu boobaa ñaari mbaam rek lay doon mbaam daal bu la weqee da nga koy bàyyi waa mbaam weq la nga weq ko bu boobaa daal ñaari mbaam lay doon ñaari mbaam nag bu ñu ànd cim dëkk du baax kon daal mu ngi noonu nañ fexe daal bu ñu xuloo képp koo xam dafa ñëw di ñu xas wala nga ñëw di ñu ŋàññ wala nga ñëw di wax joo xam ne teggi na wut yéen sallallahu alayhi wasallam ne ko daal inni saa'imun bu boobaa de bul wax yow mi oor wax ko ne dama woor diw sàngam mu ne waaw mu ne ko duma détail actuellement nii sama kuddu jàmm la ràcc duma détail soo ma doon xas fii ba suba dama naa nemm toog di la xool soo ma doon ŋaññi fii ba suba dama naa nemm toog di la xool boo ma doon wax ci bon fii ba suba dama naa nemm toog di la xool moo tax yéen salaa ne buñ lay xas di la wax ju bon ne ko ragaloo am nga fulla am nga fayda waaye garder sa dignité garder sa personnalité waaye garder patt bi mayel patt bi bu boobaa daal yéen salaa ne loolu moo gën bu mbiicoo bul daal di wax ju bon waaye daal yow daal di
daal di wax ne dee wax rek ne pat rek te ko ne wax ini saa imun lu mu la munti wax ne ko man dama woor lu mu la munti xas ne ko dama woor lu mu la munti détaillé ne ko man dama woor kon daal yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko diglee nee nañu may patt bi bu ñuy xas nañu ko nañu may patt bi waaye bu ñuy ŋàññi di ñu wax ju tegginawul nañ may patt bi patt rek noppi ndax daal man samata na jaa ku noppi mucc wax na dëgg boo noppee wax bu jógee ñaara ko seq bu jógee rek ñaara ko seq kon daal mbokk li ma la bëggoon tënkal lépp xaju si boo ma toppee si biir ñoo incha allah dinaa la waxal ki nga xam ne moom dafay liggéey am ko ñëw am koo xam da ko waxtaanal si waaye ki lu muy liggéey mbiru lu mel ni ciment la wala loo xam ne pënd la wala si tali bi fa tabarakallahu ak nu muy comporté woo seen put yi bu boobaa daal dinaa la ko wax ki ak ki nga xam ne moom liggéey si dafa ñëw ngir waxtaanal si xaritam bi te fekkee xaritam mu ngi liggéey luy àtteem bu boobaa daal dinaa la ko tënkal moo tax yéen salaa sam di wax ci Abi Hurayra ne an Abi Hurayra di wax ci hadis boo xam ne yéen salaa sam moo ko wax ne qaala rasulullahi salaa sallam iza kaana yawman yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yasghab fa in saabahu ahadun aw qaatalahu falyaqul inni saa'imun buñ lay ŋaññi bul wax yonent sallallahu alayhi wasallam nee na buñ lay xas bul wax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na boo wooree buñ lay ŋaññi bul wax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na boo wooree buñ lay xas bul wax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na boo wooree buñ lay wax wax ju ñaaw bul wax yonent sallallahu alayhi wasallam nee na boo wooree buñ lay wax wax ju bon bul wax yonent sallallahu alayhi wasallam mooy wax nee na boo wooree buñ lay ñàkkal kersa bul wax yonent sallallahu alayhi wasallam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy wax nee na buñ lay wax wax ju bon boo xam ne dañ la koy wax bul wax nee na mayal patt bi patt toog di xool te ku munti wax ku munti doon ne ko inni saa'imun lu mu signifie mooy dama woor dégg ko wax ne man dama woor lu munti wax bokk si biir ne ko man dama woor waxuma la nga dog dem fayu ji déedéet bul fayu bokk rek mu continuer ndax daal wax ju bon daal dëkkul fam jëm dañ ko faral di wax fam jógee daal lañ dëkk kon daal mbokk bu ñu xas wax ju ñaaw ba leen rek te fekk yaa ngi si biti ku weeru koor may patt bi rek du ñàkk fayda du ñàkk dara wallahi du ñàkk fayda kon daal inni saa'imun mbokk lu ci leer rek yàlla la lu ci lëndam ñàkk xam-xam la ak ñàkk fasax in uridu ila islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh رمضان